salaamaaleykum. maaleykum salaam. waaw maa ngi ziar na la sëñ bi. ñu ngi sant yàlla yow daa mel ni yàlla na insisté sànq ba tey. waaw booba léegi kay maa ngi kii de laa soxloon Mara Niass. waaw xaaral ma jox la ko. salaamaaleykum. salaamaaleykum. maaleykum salaam wa rahmatullah. waaw maa ngi ziar baax na nga def sëñ bi. maa ngi sant yàlla. alhamdulilah. macha allah jërëjëf. Mara Niass bi lañ soxla woon. waa Cheikh bi man ngay waxal de. waaw kay ñun daal Mara yaay ñëw leen Mara Niass ngi jot naa ko ñun daal Mara. dafa am suñu benn xarit bu ñu doon ana boo xam daaw. waaw ci heure bii rek dafa demoon ci tool yi. waaw jaan màttoon ko. allahu akbar. waaw léegi di boobalee nag tànk bi dafa newi. léegi ñoo waxoon ñu nañ jéem a jot si Mara Niass boo xam bu fekkee mën na ci dara ñu yóbbu ko ca. waaw waaw dëgg la. dëgg la. allahu akbar. ba sonnul. non sonn na moom sonn na lool ndax tànk bi daal dafa doy waar lool dafa newi ba fekk del. loolu de moom mais nag li gën. nañ nga ko xoolal ba noppi balaa ngaa ñëw. waaw da ñu ko seetal ba pare. waaw mën nañ koo xool wala bu fekkente ne it tawat ji da koy. waaw léegi wutal foo bin turam Moussa Ndiaye la tudd. Moussa Ndiaye. waaw Moussa Alpha Alma Moussa Ndiaye ah. waaw Moussa Ndiaye la tudd. Moussa Ndiaye ñaata at la am. moom fanweeri at. fanweeri at ah Moussa Ndiaye. waaw léegi yow. waaw nañ la ko xoolal. waaw d'accord léegi moom dañuy indi mën nañu ko fi indi suba wala. waaw ginnaaw dafa sonn de. waaw li gënoon bu ngeen di ñëw it mu teel mooy li gën dégg nga. mooy li gën ñu teel ko indi léegi ñaata la ñuy joxe. déet ginnaaw dafa tawat kay man ngeen a ñëw rek ñu xool ñu nit luñ ciy jàppe te yàlla rek tax. waaw kay baax na moom daal. waaye nañ ko seet. moom daal sëñ bi. jaanu ko matt. waaw léegi bi ko jaan mattee. bi ñu ko yóbbu nañ ko Ziguinchor. yóbbu nañ ko Fouta yóbbu nañ ko lu mat fukki dëkk ak ñaar. mais Mara buñ dem buñ ko xoolee li mu ñu wax mooy. mais nañ ko seet ba noppi rek. waaw loolu moo tax ma lay wax sax ni cas bi demee quoi léegi kiñ ko mujjee xool ay ndëpp la yor. day def ay sacrifice bi mu demee bi mu ko xoolee dane moom jaan di ko matt jaan ju ñuul la ñu ko waa jaan ju ñuul la. mun na jaan jooj noonu aw far rabam la woon. daane jabar ji allo loolu Cheikh waaw daane jabar ji mu takkoon. moom moo tax jaan ji di ko fii rek moom ndax aw far rabam fekkoo ci jabar ji du wér. waaw loolu de moom. léegi nag fukki sëriñ ak ñaar yooyu yëpp dañoo mujj faatu. waaw. ñi leen doon ñaanal. wala ñi ko doon ñaanal ñëpp dañoo faatu. parce que jaan ji moo leen. fukk ak ñaar nga baal ma nag man bu fekkente ne yooyu am na ci nag man ngeen koo téye dama ci doon def samam loxo te yàlla rek tax mais ginnaaw faatu jib na ci. yàlla Mara Niass laa soxla Mara Niass waaw. waaw man ngay waxal Cheikh bi mais tamit daa am loo xam ne daa am fu muy yem nga soxla may du taxit nga baal ma ciy def lu ma manul. waaw léegi sëriñ si faatu. léegi bind nga turam. xaaral ma jox la Alpha. waaw turam bi nga bind nag damaa jàppoon ne Cheikh bi man ñëwuma fi ngir joxe sama bopp. du ma tay la fenn sama bopp ci àdduna. waaw turam ma la wax mooy turam kañ nga koy xool. non mënu ma koo seet. Alpha wuy la sëñ bi. allo waaw. waaw sëñ Alpha xam naa yow di nga ci mën a jàpp. bàyyil noonu rek. ma ne bàyyil noonu rek sëñ bi defal lim la sëñ bi wax rek loolu mooy ndigal. dëgg yàlla am na ay borom xam-xam yoo xam dañoo am xam-xam muy fukk ak ñaar yoo xam lañ am del mais ñëpp biñ si jimee dañoo faat. waaw léegi da ngaa bëgg mu nekk fukk ak ñett. léegi moom kañ lañ ñëw. waay sëñ bi yow.